الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله. السلام عليكم ورحمة الله. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziar leen ci ko tëdd bi waaye di jaajëfal ñi nga xam ne ñoo ngi xel site bi di Daara TV tey guddik ñaar fukk ak juróom benn ci weeru koor gi nawet tey doon fukki rakaa bu ne tar ci fatiha benn yoon alqaariatu benn yoon qul huwa allahu ahad juróomi yoon naafila tey doon fukki rakaa bu ne tar ci fatiha benn yoon alqaariatu benn yoon qul huwa allahu ahad juróomi yoon sëriñ bi nee na ko def balaa moo jug fi na jullee mu jéggalu yàlla li mu mën def na ko defa mel ne ko woor bu mu judd ba fi mu toll waaye des na ko booleeg ñeent malaayka yi ñu terale ko àjjana te des na ko jéggal ay bakkaar yëpp incha allah. faaza alladina xaafadu ala siyam shahrin bihi ughliqa baabun lil iyam. suñu yóbbalu tey day àggale ci mburum koor wax nañ yëpp léegi nag mu des ci ki nga xam ne moom lañ koy jox ki ñu koy jox nag moom mu war a xam ne li waral ñu jox ko mooy bañ ci bis bi muy soxlal kenn bu doon koo xam ne bu koree masaalan di dara bokk ci ñi laaj ñu jox ko mburum koor doon ko bëgg a wàcceel laaj ga tax waaye du caagi nañ koy jox ba noppi mu war a di laaj dañuy bëgg bu bis yu mel noonu amee mooy feet kenn bañ cee yëg sa néew kàttan kon ki nga xam ne ni nga ko jox mburum koor na bàyyi xel loolu moom mi ngi ko jox na xam ne li waral ñu ko jox mooy bis ba kenn du yëg ci sa morom ne dafa ñàkk ñëpp dañuy yemi doole ba doo xam bisoo ki oomal loolu nag ñu ngi ko bàyyi loo xel ñi nga xam ne lañ ko jox ba bis boobu daal bu dee ay laajkat lan ñu fexe ko mën a bàyyi ndax kat asaka mburum koor bokkut ak asaka ñi nga xam ne nga koy génn sa alal ndax asaka yi ngeen sa alal lim nañ juróom-ñett ñoo xam ne mën nga leen ko jox ay mburum koor moom kenn rek lañ ci soxla mi ki nga xam ne amut lu mu dundee mooy ki ñàkk kon li waral ñu tànn ci ko kase nag mooy bëgg ci bis bi yi fi mën a woyof ci moom ba du soxlaal kenn dara kon loolu nag moom ñu ngi koy jox ñi nga xam ne ñoom la ñuy jox mburum koor tey loolu moo nekk suñu yóbbu tey di leen ñaanal koor jàmm jërë ngeen jëf. faaza alladina xaafadu ala siyam shahrin bihi ughliqa baabun lil iyam. faaza alladina xaafadu ala siyam shahrin bihi ughliqa baabun lil iyam. faaza alladina xaafadu ala shahrin bihi ughliqa baabun lil iyam. yarawna afdala futurin fil qubur wa fil qiyamati min al mughni al kabir. shahida khaliqul wara li saa'imi. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allah.